doxal wàññi nañu ñu doxal ko kenn mën a tey doxal te dañ koy doxal te kenn mu si dara te day dem nag alhamdulillah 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 allazi jaana bi ni'mati al-islam wal iman wal ihsan ثم الصلاة والسلام على قطب الفريق الجمال وهيبة الجلال ورضوان الكتب على وارثه في كل آية من الأهوال داعية إلى الله وسر بالأهوال والأفعال سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والميامين ورضي الله تعالى عن صاحب القدر والكدر مميت الأقطاب والعارفين والأولياء من الأزل إلى الأبد القائل أن القطب المكتوم هو الواسطة بين الأنبياء والأولياء فكل ولي الله من كبر صحبه ومن صفر لا يتلقى فائدة من حضرة نبي الله الواسطة رضي الله عنه مولانا أبو العباس سيدي أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى عنه وجزى الله عنا خليفتهما ووارث سرهما بالإطلاق مميد الواسطين وساق العارفين شيخ الإسلام وبركة الأنام الحاج إبراهيم نياس يا أئمة الشيخ اغفر لنا هذا المحضر وتحت بنظرة تحت النار سفر ñogi sant yàlla di nuyu waa dëkk bi di jiital ci nuyoo bi borom dëkk ak imam bi buñ nuyoo ñooñu nuyu nañ waa dëkk bi yëpp ndax imam mooy ki nga xam ne moo fi représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye borom dëkk bi itam mooy ki fi représenté gouvernement bi kon ñaar ñooñu boo leen nuyoo waa dëkk bi yëpp waaye ñu ngi nuyu waa kër gi di ci jiital borom kër gi nga xam ne comme ni ko Baye Baye waxee ko neexul woon duñ def lu mel ni këram ànd ak ci lu baax la képp ku bëgg lu baax dana la neex ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne borom kër gi sàmm la ci njabootam ëllëg dañ ko laaj naka la sàmmee woon jëm ko njabootam te dëgg-dëgg lii bu fekkee ne ci nga yar sa njaboot ñu ne ci lii wala ñu bëgg ko nga bëggale leen ko dëgg-dëgg buñ la laajee da nga joxe résultat bu baax waaye ñu ngi nuyu Habib bi nga xam ne moom moo ay daayira bi ak mbokki taalibe bi nii ñëw teew jëng ko di ko may ci daayira bi muy Baye Habib Touré ak Baye Katim ak ñi wër taabal bi saaka yëpp ñu leen di nuyu yëpp di leen ndokkeel di leen ziara di leen tatagal bu baax di sant yàlla bu baax di nuyu Cheikh Sidi Mohamed mii nga xam ne moom it muxaddam la nekk moom it koo xam ne joor nañ ci njëlbéenu fay bi mooy ñu koy nuyu di ko ziara di nuyu yëpp di nuyu waa jotaay bi yëpp daal comme ni ko Baye Baye waxee fay bi mooy loo xam ne dégg ko xewal bu bàyyeekoo ci yàlla fay bi nekkul ne mbiru baay baay moom xewal bu bàyyeekoo ci yàlla képp ku julli rek bokk nga ci fay bi boobu képp ku julli rek am nga ci cër baay bi ko laajee mu wax ne wa saalikal faydu min rabbi faydu bi mu ngi bàyyeekoo ci sama kon kay xam ngeen ci yàlla mu ne man sa oo ndax ak Mustafa waaye nag sosuwaay bi mooy balluwaay bi mooy dëgg-dëgg yonent kon ci yàlla bàyyeekoo waaye balluwaay bi mooy yonent mu ne kon nag loolu màgg na ci nit ñi ko fay jël am ay kon loolu kenn war koy fay wàññi dégg bi fay bi ci yàlla la bàyyeekoo jaar ci yonent ñëw ba wàcc jaar ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane dégg nga ko waaye feeñ ci ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahima kon loolu jullit ñëpp ko bokk amul kenn koo xam ne bokkoo ci fay ñëpp ci lañ waaye nag
ku yàlla dimbalee mu xam ne lii bokk naa ci ñëw jër cëram moo fi ne ak ki nga xam ne nag dégg nga ko àndul ak dimbale yàlla ba xàmmeewu ba ñàkk jëriñu si fay bi loolu rek fi nekk waaye mbir mi moom ci yàlla la yor fay bi nag doon loo xam ne li ko tax a jóg mooy la mooy dindi nit ki ci bokkaale yàlla bokkaale yàlla nag ñu bëri firi nañ ko waaye dëgg bokkaale yàlla mooy la mooy nga nekk fi yàlla nekk loolu mooy bokkaale yàlla nekk fekk yàlla loolu mooy bokkaale yàlla Cheikh Tidiane moo wax ne isa dumtu mawjudun allahu mawjudun fa sablisna mu ne bu fekkee ne yow yaa ngi fi yàlla nga fi nee na ñaaraat nee na waxtu woo fi nekkee yàlla ne fi naka ngay wéetale yàlla kon wéet mooy lenn rek nekk kon bokkaale yàlla mooy nga nekk fi ak yàlla ñëpp nag daa ko war nañ ne yàllaa fi nekkoon démb ba nekk ku fekk dara loolu ñu bëri daa ko war nañ waaye tey jii boo leen ne yàlla moo fi nekk nekk ku fekk dara loolu mooy seen problème boo leen waxee ne yàlla moo fi nekk tey nekk ku fekk dara loolu mooy problème yàllaa fi nekkoon démb nekk ku fekk dara waaye tey mel ni nag gis nga fi fekk li fi gis doolu nekkul parce que lu nekk rek mu ngi nekkee ca nekk ak yàlla dégg nga parce que nit ñi ngay gis ay majaas moo tax nag xaarif dëgg bàyyi ko jàngale mooy ki nga xam ne yan fi wujuda ma si wàlla jëlee na fi nit ñi yëpp ko gis su ku dul yàlla yaral xalqi ay no la muy xool nit ñi di gis yàlla ci ñoom fekk ma doo dem ba àgg ci di xool nit ñi di gis jëmm yàlla ci ñoom àgg goo fi la yàlla soxlaa dégg nga moo tax yàlla wax ci hadiisul qudsi ne lawla al-ma'rifatu maa xalaqa llaahu al-insaana bu duwutoon nag pour ñu xam ma man yàlla du ma bind nit bu duwutoon pour ñu xam ma du ma bind nit waaye lawla al-insaan bu duwutoon nag nit maa xalaqa llaahu shay'an man yàlla du ma bind daal kon nit yàlla daf la bind ngir nga xam ko moom waaye gannaaw bi ko xamee li fi nekk mu ne pour yow la léegi nag tey nit ñi dañoo yittewoo li yàlla bind pour ñoom wëcc yàlla mi nga xam ne moo leen bind pour moom dañoo fàtte yàlla mi nga xam ne moom daf ñu bind pour moom topp yim bind pour ñun loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ala ummati fi say ay sama xeet bi ñaar moo leen xalaat ñu ne ko ban ak ban mu ne tarkul ilmi wa turbul maal dañoo bàyyi fa xam-xam uututuñ ko sàkkootuñ ko waaye nag di dajale alal topp nañ alal ji topp aduna bi ba fàtte yàlla te inna dunya mal'unatun wa mal'una wa ma fiha aduna bi yàlla da ko rëbbaale lépp lu nekk ci biir aduna ba mu des li nga xam ne mooy tudd yàlla kon nag looy demee ci li yàlla rëbb wut ci li yàlla rëbb moo tax jotaay bii ñu toog tey bokk na ci dégg nga ko jotaay yi gën a kawe ci jotaay yàlla ndax jotaay bu ñuy tuddee yàlla te yàlla dafa wax ne ana jalisu man zakkar maa ngi toogaale képp koo xam ne mu may tudd te biñ toogee ba léegi ñu ngi tudd yàlla kon yàlla ngi toogaale ñun mais léegi ndax gis nañ boole de yàlla ko wax yàlla nee na maa ngi toogaale yéen ñi may tudd ana sa ne ndam di bii wa ana ma aw inesto jàmm bi yàlla nee na li ngay njortu googu maa ngi njortu googu wa in sakarani fii nafsi sakartu fii nafsi jàmm bi bu fekkee tudd nga ma ci sa bopp man yàlla ma tudd la ci sa bopp boo ma tuddee ci mbooloo mi nga nekk ma tudd la ci mbooloo mi gën mi nga nekk dégg nga boo jógee jëm ci man boo doxee ma waaw boo waaxoo nag man yàlla ataytu hër wala tën ma dajeeg yow fëkk yàlla nag bu dajeeg yow ba fëkk la bu wax dëgg-dëgg nag yow nekk too kan moo fa nekk mais ki fëkk moo fa nekk yàlla fa nekk loolu nag fa la bàyyi ni yóbbu taalibe bi yëpp boo fa demee nag ci ngay doog a nekk insaanu kaamil ci ngay doog a nekk nit ki yàlla soxla ci ngay doog a nekk dëgg-dëgg nit fekk defoo li tax yàlla bindal la nekk ko dëgg-dëgg nit yaa ayyuhal insaanu maa xarraka bi rabbikal kariim allazi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka yow nit ki ana lan moo la war ci sa borom bi nga xam ne dafa teel lan moo la war lan moo la teree topp yàlla lan moo la teree gëstu yàlla
yàlla mi nga xam ne bind na la bindi bu rafet waaye jël sa cër yi yemele ko xoolal rek nit nii la yàlla bind dégg nga defal la ñaari loxo ñaari tànk ñaari bët dégg nga gis nga fi yàlla placé say bët say tànk gis nga fi mu ko placé imagine leen bu yàlla jëloon tànk aj ko ci bopp wala mu jël bët wàccee ko ci suuf fi tànk ne imagine leen bind bu ñaaw mais xoolal sa bopp nii la yàlla bindee bind bu rafet boobu est-ce que doomu aadama bi kon war ngay est-ce que war ngay jub lu dul yàlla est-ce que war ngay topp lu dul yàlla est-ce que war ngay xënc lu dul yàlla bàyyi nag lii moo ko tax a jóg moo tax bi Cheikh Tidiane déclaré ne faydu mu ngi ñëw ne taati xariban dégg nga ko taati faydatu dégg nga ko ala sabi hatta yadxulu naas fi tariqatin afwaaj faydu dañ dikk ci sama benn saxaab noonu la ko wax tey taati faydatu ala asab faydu boobu nag bu dikkee da ngay gis nit ñi di dugg ci tariqa bi ak doole faydu boobu nag bi mu ñëwee feeñ na ci Mawlana Cheikh Ibrahima ñëpp mu leer nañ ñu ne ci waa ji la fay moo tax faydu boobu bi mu jege see Baay Ñas daal di déclaré ne taati xariban faydatul xatmiya mu ne dikk na jege si ne ñu ne ko lan mu ne faydu Cheikh Tidiane bi mu leen digoon ne dana ñëw dikk na te jege si ñu ne ko du ñuy def mu ne xëy mu njëkkante leen ko ñu ne ko duñ koy njëkkante mu ne bi tafriqil axyaar yi mu ne nañ ñu de ndab yi te ndab yi mooy xol yi mu ne ndax fa inal awaani ndax naka ndab yi te mooy xol yi xat malix na bi xayri fees nag leneen lu dul yàlla mu ne ala faxri ko tuur leen ko tal daqu ku la an fen ngir ngeen mën a jot mboolem njëriñ yi nga xam ne mu ngi ñëw ci faydu mu ne fa inni ara min faydati yow ma faydu wala ngeen fa saxal bi nasibi mosen bàyyi mu ne seen naa faydu bi bis mu ngi bëgg di bëgg ay lu muy bëgg kenn du ci jëriñu loolu borom xol bu set ta yàlla kon faydu bi ak lu muy tasaaroo ak lu muy yaatu kenn du ci jëriñu loolu ne sa xol bi dafa set ta yàlla ñu ne ko waa bàyyi faydu lu muy jëriñ luy faydu ji jëriñ aleykamatu fi suuri adil fayda fi adil samanil fatida ñu ne ko lan mooy njëriñal feeñ ak faydu bii nga xam ne ci jamono bi nga xam ne dafa yàqu mu ne duxful iman fi qulubi naas mu ne faydu bi muy feeñ ngëm yàlla dafa woyof ci xoli nit ñi wa kasratil firqati jaalatil mudila ak kuréel yu bëri tasaaroo nekk fu ne ci aduna bi réer tey réeral mu ne waa asil ummatu marhumatu te xeet wi ñuy réeral xeet la wu yàlla yërëm parce que xeetu yonent bi ñu ne ko bàyyi boobaa nag yow lan mooy nekk sa part ci xeet wi mu ne fa ufila ilayhim maarif wal aqaid kay yarju li asli fitar iman mu ne nag boobaa man damay bëgg ko def ci gaa yi xam-xamu xaqiqa ak xam-xamu maarifa bañ dellu ci seen iman seen cosaan te nit ki cosaanam mooy imaanu bel kon faydu bi lii moo ko tax a jóg mel ni Cheikh Tidiane li ñuy wax muy àgg ci yàlla xam yàlla fatxu busul mel ni dañoo jékki ba bàyyi feeñ rek taalibe Baay wax ci rek ñu jàpp ne mu ngi doog a xew fekk loolu Cheikh Tidiane wax na ci Sufyaan gi jiitu Cheikh Tidiane wax nañ ci dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci yàlla sax wax na ci nañ dem ci alquran yàlla nee na fa tuubu ilaa baarikum faqtulu anfusakum tuub leen ngeen jëm ci seen borom ngeen rey seen bopp loolu gën dee la foo de sariya yi maa ngi leen di laaj jéego gën dee la fa tuubu ilaa baarikum faqtulu anfusakum zaalikum xayrun lakum inda baarikum tuub leen ngeen jëm ci yàlla ngeen rey seen bopp loolu moo gën ci yéen fa seen borom loolu gën dee la ndax da ngay jël paaka jam sa bopp wala da ngay naan posande loolu xaru la kon loolu gën dee la mooy dégg yonent bi doon wax naan muutu qabla an tamuutu dee leen laata dee di ñëw dee laata dee di ñëw mooy leen aasabu anfusakum qabla an tu'azzabu isaabal sa bopp njëkk ñu lay sax déggoo déegi mooy lan mooy nga dem ci seexu rabbi ànd ak moom mu jox la askar yi ngay wér di sikkar ba àgg ci fa taalibe ba àggoon su faa ngi dafa soob taalibe bi muy wér dafa ci kanam bu daw ñëw ci moom ne ko yaa sayxanaa inna ruuhi qad sajadat yow sama sëriñ sama ruuhu gi de sujjóot sëriñ bi ne ko afa sajada ndax dafa sujjóot mu ne ko naam mu ne ko inna ruuhu isa sajada lam yaftar min sajdati ila yawmil qiyaama mu ne ko ruuhu bu sujjóotee dootul siggi fam sujjóot ba pëncam yàlla dégg nga lii mooy déegi mooy lan imam Xasaali ku ne xam ne borom xam-xam lu bu mag boo xam ne moo bind téere bi ñuy wax Ihyaa Ulumuddin nekkoon borom xam-xam dama koy nettali toujours
imam Ghazali moomu benn wuude bu xeebu ci gisin moom moo ko tarbiya àggale ko ci yàlla te imam Ghazali mooy imaamu jumaa ji waroon jiite mbooloo bi di jox jàngale darsu bi waaye nag di romb benn waay boo xam ne mu ngi toog ci marché bi yore ay der di ko ëw ñu naan ko uude bis bi mu demee ba ci kanam fekk am na rakkam boo xam ne jaar na ci Abdou Aziz Dabakh yi mooy uude bi mu tarbiya ko ba xamal ko yàlla rakkam boobu moo jes bu imam Ghazali ci taarix ba gudd ba mu laaj rakkam bi ne ko yow xam-xam bii ngay wax foo ko jëlee mu ne ko damaa tarbiya imam Ghazali ñëw ci Abdou Aziz Dabakh yi mu sóob ko jox ko tarbiya mu téye kurus gi di tarbiya encore continue di jiitu jumaa ji waaye bis mu ñëw rek sëriñ bi di ko jes bu ne ko dal bale duusi marché bi ku toll ni imam Ghazali borom xam-xam ku toll noonu imam bi ñëpp di déglu nga ne ko dal bale duusi marché parce que mu ngi ko bëgg dàqal rëy mu ngi ko bëgg daggateel kiraayam bi dégg nga ko mu dugg ci bépp yàlla bi di ko tarbiya muy demee ko ñëw ba bés mu ñëw ne ko sëriñ bi de tey de ci suma bale bi sëriñ bi xaj ci sikkiñ bi ne ko sa sikkiñ bu gudd bi lu lay jëriñ demal nga bale ji ko duus bi demal nga bale ji ko duus bi imam Ghazali bi ñëwee ci duus bi ba sëgg nar a jël sikkiñ bi pour bombee ko duus bi ci la yuuxu àgg ci yàlla am fatu jeex tàkk dégg nga ci yàlla ci la waxee ne sama dund gi yëpp dégg nga ko dama doon tiim tey laa ko jàpp lii la njëkk a wax imam Ghazali bi leen di wax sama dund gi yëpp dama doon tiim tey laa ko jàpp loolu la ñuy déggee mooy képp koo xam ne yaa ngi dund nekk jullit te xamoo yàlla ci tiim nga ne jàpp boo de keroog bi nga demee ba àgg ci yàlla ba xamu yàlla keroog nga doog a jàpp loolu moo tax Cheikh Tidiane ne tatahir bi maa il qaybi in kunta laasi labal ci ndoxam fàddu mi bu fekkee yow nekk nga borom woon dégg nga ko comme mooy imam Ghazali moom nag moo ñu wax ne man lam yakun lahu nasibun fil ilmi qawli yaqaafu alayhi suu'ul xatima mu ne képp koo xam ne nekkoo di askanoo ci xam-xamu gaay yi ragal naa la ko jiw dégg ngeen imam Ghazali mu ne bi mu àggee ci yàlla bëri lii la wax ma ne mu ne maa ngi leen di digal ne képp koo xam ne nekkoo di askanoo ci xam-xamu gaay yi ragal naa la ko jiw xam-xamu gaay yi mooy lan mooy xam-xamu maarifatu billah mooy xam-xam bi nga xam ne Seydina Ali ku ne xam ne ne yonent bi nee na man maay dëgg xam-xam ne Ali mooy buntu bi Seydina Ali dafa ñëw ci yonent bi ne ko tegtal ma yoon wi jëm ci yàlla yonent bi ne ko ahmid ay rek fokk laa ilaaha illallah gëmmal say ñaari bët nga wax laa ilaaha illallah yonent bi Seydina Ali gëm ma wax laa ilaaha illallah bam di ñetti yoon jimmi ne ra'aytu rabbi fi ayni qalbi fa qultu laa sakka anta gis naa yàlla ci sama bëtu xol waaye sikki ma ne yow yàlla yow laa gis yow la yow Seydina Ali ku àggoon ci yàlla ku jeexoon ci yàlla kon xam-xam boobu noonu yàggante xam-xam boobu noonu mooy lan mooy bi imam Junayd di doon wax naan law naxlamu taxta adimu sama min atrafu hadal ilm allati tatakallamu ma azabin ala sahibi ilay mu ne wallahi buñ xamoon xam-xam bu toll ni bii ñuy wax ñu nag suñuy taalibe dañ jóg daw dem ci xam-xam boobu waa gis ko fet mu ne buñ ko gisoon ci kaw asamaan sax nañ ko jël imam Junayd nga xam ne mooy imam tey nga xam ne tarbiyam par ñeent fukki at wax ñeent fukki at yi képp koo xam ne dem nga ba àgg ci ñeent fukki at yi te deewoo ci biir tarbiya bi yow yaay mat mu xadam ñu jiite la nga jiite beneen mbooloo xoolal tarbiya yu métti yooyu ñeent fukki at fanweeri at Abdou Khadir Jeylaani dégg nga ko demet soxna Allah moom mi nga xam ne bañ koy rendi fekk li wax mooy lan ana la fëgg dañoo wax ne ana la loolu la waxoon ñu ne ko wax na lu jiggi sariya dañ koy rey biñ koy rey mu naan ayaati fil mamaati wa mamaati fil hayaati waaw dund gi mooy déegi nii la ko waxee mu ne bu ngeen ma reyee lii ngeen bañ may wax mu ne dinaa nekkaat ci seen biir di ko wax te du ngeen ci man dara loolu wax la ko waxu Sufyaan waaw ñu rendi ko biñ ko rendee la ko gaay la taxoon gaay rendi ko deret ji loolu la bind ana xam biñ ko rendee deretam ci ana xam ci suuf si xam-xam boobu nag moom la dégg nga ko imam Ghazali nee na man lam yakun lahu nasibun fil ilmi qawli yaqafu alayhi suu'ul xaatima ñu ne ko imam Ghazali nan la ñuy def pour am xam-xam boobu mu ne ixlam ayyuha al murid najaat nafsaka an awwalu ma yajibu alayka qabla kulli shay'in talabu shay'in yubsiruka bi uyubi nafsika wa yukhrijuka min ta'ati nafsika mu ne ixlam xamal ayyuha al murid yow taalibe bi
najaati nafsaka sa mucc bakkan an awwalu maa yajibu alayka li nekk war ci yow qabla kulli shay'in avant dara talabu sëriñ mooy nga sàkku sëriñ ñu ne ko ban sëriñ mu ne sëriñ boo xam ne yubsiruka bi uyubi nafsika mën na laay wan rëy bi nga xam ne mu ci yow wa yuxrijuka min taati nafsika mu génnee la ci la topp sa bopp sëriñ boobu la wax nga taat sëriñ boobu moom la mursid di jàngal dégg nga ne la na nga sàkku sëriñ boo xam ne yasabu seeqan aarifan masalik yetqi fi tariqi maalik yaskuru laa yusaraaw mooy sundaw bi dem sàkku sëriñ boo xam ne xam na ni ñuy suubee te xam ne fi problème bi nekk ci yow tamit la koy dindi sëriñ boo xam ne yaskuru laa yusaraaw boo àndee moom boo ko gisee mu fàttali la yàlla wuyu si loo xam ne def mawlaaw boo àndee moom bu jokku la nga dem ci àdduna yàlla lii la ñu defee sëriñ lii la ñu toppee sëriñ xam yàlla ñu doyee sëriñ waaye bu fekkee ànd na nga sëriñ rek ngir ne sama sëriñu baay la woon sama sëriñu baay la woon xaaral topp ngir lim nekkoon sama sëriñu baay toppee wuñ loolu sëriñ mais dañ koy topp ngir mu àggale la ci yàlla Cheikh Omar Fouti moo ko wax Cheikh Omar Fouti moo ne képp koo xam ne ànd nga ak sëriñ ngir ne sama sëriñu baay la woon mu ne da nga dem ba ci kanam li nga xam ne moom ngay soxla ci diggante taalibe ak sëriñ da nga ko bëgg a jot doo ko bëgg a jot ci biir ànd mu ne parce que yow topp kóllëre rek waaye la nga soxla dëgg-dëgg da nga dem ba ci biir ànd bi mu leer la nañu ne la mbir bi kat nekkul ci kii ma ne sëriñ yàlla lañ koy laaj ma ne sëriñ da ngay dem na ko sëriñ bi yàlla laa lay laaj yàlla laa bëgg nga xamal ma kenn ku nekk sëriñ bi nga jàpp boo xëyee maa ngi lay laaxee bi ne la demal ne ko sëriñ bi yàlla laa bëgg parce que loolu moo tax yàlla bind bu la ko mën taxawal nag ngel demal fi ñu ko mën a xamee nga xamee ci ko demal fi ñu ko mën a xamee nga xamee ci ko parce que sëriñ bi ak moom dégg nga ko du yow mal xiyaam sëriñ dafa yow mal xiyaam yow sëriñ du pour yow mal xiyaam sëriñ pour fii la waaw pour fii la mu defar sa nafsu bi dégg nga defar sa jikko ji jeexal la ci yàlla ba nga jeex tànk ci yàlla dégg nga loolu la ñuy defee waaye du ànd ak seen bi rek pour di ko jox addiya wala di ko bayal du pour loolu sëriñ du pour loolu sëriñ mooy kan mooy ki nga xam ne àgg na nga ànd ak moom bëgg mu àggale la sëriñ mooy kan mooy ki nga xam ne xam na xam bu wér nga ànd ak moom bëgg mu xamal sëriñ mooy kan mooy ki nga xam ne yëg na ci bërëb yu kawe te yow mënoo yëg ci bërëb yooyu nga ñëw ànd moom pour mu yëg la ci bërëb yooyu lii kat la ñu doy sëriñ waaye Baye Niass jàngale na ko nee na ci kasara bi da koy dégg sëriñ boo xam ne dara ànd boolewul leen loolu moo ma neex rek lii dégg ngeen bàyyi di ko jàngal kon mbir mi faydu li ko tax a jóg mooy pour xam yàlla boobu nag Cheikh Tidiane moo ne dégg nga ko maarifatu billah foofu xaayatul qasd mu ne maarifatu billah mooy dayoo lépp lu nit di jub Cheikh Tidiane ay wax bu samay wax ñu ne ko lan mooy maarifatu billah mu ne foofu war a foo hijaab mu ne mooy hijaab bi doxoon sa diggante ak sa borom yëkkati ko mu ne waradu ila samaa illati kaana alayha qabla tarkibi fil jism mu ne bu ko defee nag nga dellu ci sell gi nga xam ne sellal nga ko laata ruuxu gi di war jëmm ji sell ga nga selloon gis nga sën koy ne ku nekk ci ñun ñii ñëpp suñu ruuxu gi dafa selloon dafa am war jëmm ji mais nag ruuxu gi bi waree jëmm ji lënd maa yor jëmm ji ak nëx jëmm ji moo dem ba lënd maa la ruuxu gi ba ruuxu gi gëlëm ba xam som jógee woon waaye yàlla bi mu bindee aadama dafa ruuxu ne ko ñëwal dugg ci jëmm ji mun ko déedéet dugguma ci man nekkee woon ci saako au lieu loolu di gis sa taar yu rafet yi di dégg sa baat yu neex yi nga bëgg may dugaloo sa jëmm ji nga xam ne sobe yàlla ne ko duggal topp ndigal waaye ñu ne yàlla ew tag ruuxu foofu yàlla mu ne malaaka yi sikkaral leen ruuxu malaaka yi di sikkaral ruuxu comme ñoom baykat yi ni ñu ko def léegi di sikkar ba ruuxu di jaayu ba yëgatul nekkam ke ba dugg ci aadama mi ndax dina du ci dugg te yëgu ko kon ruuxu sikkar moo ko duggee ba mu dugg ci biir jëmmi aadama waaye nangu ci woon dugg léegi nag gannaaw bi ñu duggee ci jëmmi aadama ndax war na tax aadama moomu di fàtte la ko dugaloon gis nga waxtu woo fàttee la dugaloon ruugi rek ruugi dal di lokk te dëgg nag yow nit jëmm ji fii la yem parce que fii la jógee jëmm ji demu fen
léeg-léeg nit dee ñu tim ko ne diw jógee na fi te ñu ko tim diw jógee na fi te ñu ko tim kon ki fi jógee kan la moom de léegi la fi bàyyi ko léegi la fi bàyyi ko te pourtant ñu ko tim loolu pour mu leer la ki fi jógee noonu kan la pour mu leer la foog nga ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahima ñetti fan yi bàmmeel pour mu leer la dégg nga ko wala pour nga mucc ci foog nga ñëw fexe xam li bàyyi jot gaay li bàyyi jot gaay mooy xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam le pourquoi ah pourquoi naan loolu ci bàyyi laay lay rek alquran wax na ne dégg nga ko bis bi nga xam ne amul kenn koo xam ne amul benn bakkan buy mënal benn bakkan dara amul benn bakkan buy mënal benn bakkan dara dégg am na beneen aaya sax boo xam ne bokkul ak yow ma yëfiru mar aaya bi dafa wax ne yow ma yëfiru mar yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an loolu yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an mais est-ce que loolu boo ñëw ci bàyyi daan nga leer yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an kanaa kon yonent bi turam bis bi nga xam ne benn bakkan du mënal benn bakkan dara te ñu ne yonent dina ram gërëm yow mal xiyam kanaa yonent bokk ci bakkan yooyu ay boobu pour mu leer la foog nga ñëw ci li bàyyi Cheikh Tidiane moo wax Cheikh Tidiane wax ne fekk yonent moo njëkk wax ne lépp lu bàyyi boo ci sama dënn ci dënnu Aboubacar Siddiq lay wàcc ñu ñëw ba ci jamono Cheikh Tidiane lépp lu bàyyi boo ci dënnu yonent ci sama dënn lay wàcc léegi ñaari wax yu waroon na yonent ne lu bàyyi boo ci sama dënn ci dënnu Aboubacar lay wàcc Cheikh Tidiane ne lépp lu bàyyi boo ci dënnu yonent ci sama dënn lay wàcc te ñaari wax yu wute nooy def ba ñaari wax yooyu yëpp leer ci yow fokk rek nga ñëw ci li faydu bi dégg nga faydu lii moo ko tax a jóg moo tax Cheikh Tidiane ne jas bu ixtitaafu laay abdu min waadi tafriqati ila al waadi jame bi ay su laa yasmu wala yura wala yaqilu ila allah anillah ila mu ne jas bu mooy bi gi yàlla bi ko jàmm bi jëlee ko ci farq yóbbu ko ci jàmm jàmm bi nag boo jógee ko ci farq ba dem ci jàmm laa yasmu wala yura doo dégg doo gis wala yaqilu doo xel lu dul ci yàlla fa yàlla ñeel yàlla mais foofu la boobu doole moo tax ñu naan gars yi dañuy def nañ waa ji def na romb na ma léegi nuyu ma romb na ma léegi def taa geneen moo tax sama baay nag mosoo bi gis dama suma yi dal seen yëf yi yow da nii daal boo demee ba àgg ci seen àgg gi ngeen di wax daal baay doon ci dara yaay doon ci dara ma ne ko waaw boo fa àggee baay doon ci dara yaay doon ci dara ma ne ko baay ñes doon ci dara Cheikh Tidiane doon ci dara yonent doon ci dara doon ci dara parce que dara amul ma ne ko imam Assane Cissé bi mu àggee foofu daf ne bàyyi jumaa ji mu fi def sama baay laay wax de ma ne ko imam Assane ba mu àggee foofu daf ne bàyyi jumaa ji mu fi def ma ne ko kii waxoon jumaa ji lu mu fay def mu mujj a di jiite jumaa ji dégg nga moo tax fokk nga jeex ci lëndëm bi dégg nga ko doo ko génn ci leer moo tax yonente yàlla Yunus ci biiru jën yu la nekkoon dégg nga ko ci ak biiru lëndëm ak géej gi dégg nga ko ak ñetti lëndëm yi mooy lëndëm ak guddi gi ak lëndëm ak jën wi ak lëndëm ak géej gi ñetti lëndëm loolu mooy la mooy bala ngay àgg ci leer ak tuuru yàlla wi foog nga jaar ci lëndëm bala ngay àgg ci leer ak melo yàlla wi foog nga jaar ci lëndëm bala ngay àgg ci leer ak jëmm yàlla ji foog nga jaar ci lëndëm ak jëmm ji ba pare doog a génn ci leer ak jëmm ji mooy ñetti yi moo tax moo leen seetlu lii moo ko tax a jóg sëriñ bu ñu mën problème lii moo ko tax a jóg sëriñ Tuubaa lii moo ko tax a jóg lii la doon woote xam-xam bii la Cheikh Ahmadou Bamba doon woote mooy xam-xamu àggaya xam-xamu maarifatu billah sëriñ Tuubaa ooto sax tarixa ooto tarixa de ay na muridullah la ana kun na ma yaa tàllal na loxo bi ñeel képp koo xam ne nam mën a yàlla ko àggale la ci yàlla Maam Ibra Fall ñëw mu àggale ko ci béy bi moo tax Maam Ibra Fall bu ko laajee ne ko foo jaar ba ak Ibra Fall mu ne kuñ jaaral ci yoon la ñuy laaj foo jaar ba mën a
ci biir waaye man dañu mën a cis ne ma xër loolu maa ngi rafetlu wax pourtant ñun ñëpp bàyyi dafa ñu ne cis nañu xër comme ni ko sëñ ko waa dafa leen Ibrahima ñun ñëpp bàyyi dafa ñu ne cis nañu xër waaye nag bàyyi dafa ñu sëyru laa jaar laa dem ñu ci yoon wi dañu fii ngeen jaaroon gis nga fii kat am na duwaañ fi nekk dafa ngi nii de bii doo daan la table bii lii laay firi dégg nga ko waaw fii am na arrêt fi nekk bii signal bi moo jëm ni nit loolu moo tax ñu mën a xàmmee yoon ba man fay jaarale nit ñi pour ñu dem lii mooy différence bu yàgg ñu bëri àgg nañ ci yàlla rek waaye ci maj soobu yëtu fa la ñeem waaye Mawlana Cheikh Ibrahima nag daf lay jeexal ci àdduna yàlla ba pare wàccee la ci àqatu Muhammad yi nga xam luy yonent ak kuy yonent parce que yonent nee na ku dox ba dégg jamono maa la ko ñàkkee yow mi ne ci kër laay fii loolu boo xamul yàlla noo koy firee yonent bi ñu xam bi dee ca Makka bañ suul ko mu ne yow mi ne ci kër laay di dox ba dégg jam la maa la njëkk yëg métti kon luy yonent loolu foog nga xam luy yonent ak kuy yonent luy yonent ak kuy yonent di benn luy yonent mooy aqiqal Muhammad yi kuy yonent mooy Muhammadam saayir loolu Muhammad Abdallah ak Muhammad ibnu Abdallah du benn Muhammad ibnu Abdallah mooy kii juddoo ci diggante Abdallah ak Amina nekkoon mag Muhammad Abdallah nag mooy rasulun minal mawla wa aadama lam yakun mooy yonent bi bàyyee ko ci barab te boobu aadama nekk loolu ban yonent bi bàyyee ko ci yàlla te aadama nekk te aadama mi ñu xam moom ñu ne mooy abal basar mooy bàyyi mi nit kon loolu ban yonent dëgg yonent boobu nag boobu bëgg a xam fokk nga ñëw ci Mawlana Cheikh waaw moo tax xam-xam bi bàyyi da ko yombal dafa jafe woon gis nga nit ñi niñ nangulee tubaab bi rek waroon nañ ci mën a sukkandiku nangul ak nitu yàlla parce que tubaab bi tey ku ne xam na ne tey mag ñi buñu daan dem màkk dañ daan dox dem ba ci kanam ñu dugg ay bato léegi nag ñu am war waay bu gaaw bu avion man ngay xëy fii fanaan ci màkk pourquoi nga nangul tubaab bi ci pouvoir am boobu mu def nga xam ne daf koo def ne sama pouvoir la léegi pourquoi Mawlana Cheikh Ibrahima nekk ànd ak ma wala ko teg ci man loxoom àggale la ci yàlla te nag maa ngi ko amee ci bëgg yonent bi pourquoi mën a bañ pourquoi mënoo nangu loolu pourquoi doo ko daal bàyyi mu ne képp ku teg sa loxo bi ci loxo bi àgg ci yàlla loolu nag maa ngi ko amee bi ubbi rasulillah ci bëgg gi ma bëgg yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam pourquoi nga nangul tubaab bi pouvoir am boobu nga xam ne da koo def ba pare ne sama pouvoir kii def ko ne ci bëgg yonent bi nga nangu kii nanguloo ko dégg nga ko yàlla moo la nangu te dimbali waaye ku yàlla nangu dimbali da nga nangu li bàyyi indi amul kenn ku ko moom amul murid amul xaadir amul laayeen amul ñeseen amul sant yàggul luy sant léegi nag sëriñ Ba nga wax démb adduna bi tey sant la ñuy jàmm sant ñes si Mbàkke taal yooyu la ñu jàmm ne luy sant dafa am mais jikko la ñuy toppee sëriñ jikko lañ koy toppee waaye nag mu koy leeral de mu waaye boo gisee nag fi ñu tuddee ñes tudd si tudd taal tudd Mbàkke mu ne parce que dañoo def ci diine ji loo xam ne nii heure buñ tuddee diine wala tarixa rek xel yëpp dem ci diine mu misaal mu ngi mel ni Ronaldo fii la fees bal waaye fu ñu tuddee bal xel yi lañ dem ci moom parce que dafa bàyyi turam ci diine lim def ci barata waaye nag sant yi taxu ñuy jóg kon li tax a jóg Mawlana Cheikh Ibrahima mooy ummat jaami yóbbu leen ci àddara yàlla kon nag maa ngi invité ñëpp ci loolu waaye waxuñ ko ngir bëgg kenn ñëw déedéet Cheikh Tidiane moo ne yàlla moo dee boppam jàmm bi nag génn waxtaanee nii li pour que moom jëriñu ci léegi lii kese la léegi loolu nag yàlla dee boppam jàmm bi lañ génn pour wax ko ci kaw pour ñëpp jaar ci jëriñu si waaye waxuñ pour xeeb kenn waxuñ pour xas kenn waxuñ pour génn wéeti kenn mais waxuñ pour di nga kenn ñëpp baax nañ ñëpp ci yàlla lañ jëm waaye haqiqatan nag yoon yi gën nañuy gaawante Mawlana Cheikh Ibrahima nag yoon bu gaaw bi nga xam ne ku jàpp ci moom rek mu ne anta war a bëgg yaa ko sa borom nga dëgg-dëgg ku bëgg da nga ñëw ci buntam kon nag ndaw ñi yeewu leen mag ñi yeewu leen ndax sëriñ yàlla lañ koy toppee pour mu àggale ci yàlla pour mu xamal la yàlla pour mu yóbbu la ci maarifatu billah moo tax Cheikh Tidiane nee na ittitaafu la yakun min waadi tafriqati min ila waadi jami bi la yasmu wala yura wala yaqul ila allah la ilaha illa allah moo tax mu ne mutaaqiq bil axi yarawna allah fi kulli mutayaqin Cheikh Tidiane mu ne xaqiqa dëgg nag mooy ñu gis yàlla
haqiqa dëgg-dëgg mooy ñi gis yàlla bu te yaqin ci bépp yaqin ci bépp wàccuwaay rek ñu fay gis yàlla kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo dëgg-dëgg kon ana lan moo dal nit ñi ana lan moo leen gàllankoor tey ana lan moo leen teree jóg pour xam yàlla xool leen buur yi ci àdduna bi xool leen boo génnee fii boo génnee dem ci bit Murtani gi rek boo demee rek dégg nga boo demee Murtani gi rek xamuñ lu dul bàyyi xamuñ lu dul li bàyyi indi dégg nga boo leen waxee benn sëriñ sa xamuñ demal di sëriñ demal wëral parce que xam-xam bi nga xam ne dafay dund boo ko defee ci nit bi mu connecté wu xam-xam boobu la bàyyi def ci ñoom ma ne bu doon téere rek la xam-xam rek ñoom misri rek la baaneeg say xaaneeg naari gànnaar yooyu surafaaw yooyu noonu duñ jógee gànnaar bàyyi ko yàq ak soow ak meew ya ñëw koosi sëgg di bayal baay bu doon téere rek la du ñëw koosi gii di bayal baay nga xam ne boo demee koosi dama fekk ay bàmmeel surafaaw ñu ko tëdd xiif bi di leen rey ñuy lekk ay xooxi tabanaane seen biir di daw ñii di dee ngir xiif lan moo leen taxoon a jóg ba misiri naan man akkala dimbu duuni fakk annama akkala laxma duuni ku lekk dimb bàyyi ma man misiri mel na ni ku jël yàpp di ko lekk di ma ko foofu lañ tolloon ci xiif ak sol waaye lan moo leen taxoon a jóg mooy xam-xam rafet bi laa xam yàlla loolu lañ soxla xam yàlla boobu nag xam ko jar na lu ne tey nag amutul coono yooyu yëpp bàyyi naa tawaytu wa sahaltu tariq ila laq li kulli muridi wasli laq bi laq leem naa yoon wi te yombal naa ko ñeel képp koo xam ne bëgg nga jëm ci yàlla kon képp koo xam ne bëgg ngay jëm ci yàlla bàyyi na leemal naa la yoon wi yombalal naa la yoon kon nag lii may wax ci ñun taalibe Baay tamit ñi ci ne na ngeen gën a góorgóorlu xam ne taalibe Baay ñu bàyyi soxla dëgg yombul bàyyi nee na isnayni laysa minni wala min tariqi bi zayin majzuub lam yasduq wa zaalik lam yajuz ñaara ngi nii bokkuñ ci man bokkuñ dara mu ne ki nga xam ne suubu ak ki suubu te ak bokkuñ ci man kon feeg yaa ngi ñàkk suuf bokk goo ci bàyyi sopp nga rek mën nañ la tuddee sopp bokk ko dégg nga yow mi suubu te àggoo tamit bokk ko parce que affaire bi àggal li lay xamal ne mbir yi nekkul ay askan ak i deret maam asu jànq mooy yaayu baay waaye maam Ibra Fall moo ko tarbiya lu ma juróom-benn weer wala lu ko jege nga ne tarbiya na ci kurus ak coono kuusi bàyyi jógee ko Medina ñëw kuusi di seeti yaayam ne ko maam Ibra Fall am sama yaay am du ko tey mu ne ko sëriñ bi ba tey ba léegi am tool bàyyi dugg ci néeg bi di xool maam asu ci su ko nekk moom maam asu tàngoor waa ko jàpp dugg ci ron pegg ndaali di attiré wu sedd ndaali pour mu laal yàlla ci salaat faat yooyu bàyyi gëstu rek xool ko ne Ibra Fall sama yaay sonn na rek maam Ibra Fall bindi commencé jooy ci la maam asu naaw dugg ci biir yàlla xool ko te mu jur bàyyi te pourtant am na ñu bàyyi xool ñu àgg ci yàlla xam naa ne foofu lay tëjee ndax dafa am ñaari borom xam-xam kii dafa jàng ba am doctorat ci wàllu arab kii jàng moom ba am doctorat ci wàllu nasaraan Oustaz Brahim Diop laa dégg mu koy nettali ñu ne dañoo dégg ne bàyyi neen dafay wane yàlla mooy sëriñ bi feeñ bi wane yàlla di xam ne yàlla léegi nag dañuy ñëw wax ak moom balay affaire bi di ëpp loxo mu génn ci yooyu daal yi mu nekk noonu mu ne biñ ñëwee ne ñun de dañoo dégg ñu ne da ngay woote da ngay wane yàlla da ngay xam ne yàlla léegi nag te dégg ne néew ko nangu dëgg nga moo tax ñu ñëw wax ak yow balay sori nga ba ko parce que ñun ay borom xam-xam lañ bàyyi na ko yow loo jàng mu ne ko man alxuraan laa jàng arab am naa nangam ak nangam kii tamit français la jàng nañ wax ak yow loo yow mi jàng arab ne kay wax mais yow mi jàng français nasaraan ki jàng nasaraan bi ñëwee mu ne ko man nga may compter ba 10 man ko li ma jàng yëpp man nga may compter ba 10 mu ne ko compter ma ba 10 rek mu compter ba 10 bàyyi na ko loolu mooy 10 mu ne ko waaw mu ne ko bind ko mu bind 1 bind 0 bi mu bindee 1 bind 0 bàyyi na ko yow man la bindal ma 10 nga bind ñaar mu ne ko ñaar yi mooy 10 mu ne ko lii daal mu ne ko lii daal mu ne ko 0 mu ne ko 0 lu muy compter mu ne ko daal mu ne ko comme que du dara dindi ko bi mu effacé 0 bi rek waa ji yóbbu dugg ci biir yàlla xoolal bàyyi ni mu ko àggalee ci yàlla ci chiffre yooyu parce que 1 fa des boo dàqee lépp lu fi des yàlla boo dàqee lépp ba leen def leen ci biir yàlla xool foofu fi nga bàyyi àggalee ci yàlla ki nga xam ne nag moom arab la jàng naan xamoon naa ne moom fii ndax dégg nga ko xóot bàyyi na ko yow mi jàng arab kaay ndax man nga may tëri Fatiha mu commencé bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin maliki yawmi diin iyyaaka na'budu wa iyyaaka
kii iyaaka mooy ki nga jàkkaarloo iyaaka mooy xaatabtu jihaaran yàlla mi nga jàkkaarloo anam mu dugg moom ci biir yàlla ñaar nii la ñu bay àggale ci yàlla parce que boo ne iyaaka yow mi ma jàkkaarloo yàlla mi nga jàkkaarloo xam mën na koy wax waslu loo xatare bi yàlla mu ne su jot a dégg ma ana yàlla gën a ci suuf la nekk ah nga ne mu ngi ci kaw mu ne naan aqrabu ilayhi min hablil warid maa la gën a jege sa bu mu xool kon ana yàlla kon wa fii anfusikum afalaa tubsiruun dellu ci sa bopp nga xool yàlla kon lii moo tax a jóg bàyyi ñu ngi ndokkeel ñëpp di ziyaare ñëpp jéglu ci guddal gi li duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin li waaye wax ji yëpp dara lu dégg ko wax nit ñi ne leen am na lu xew te fay lii moo ko tax a jóg lii moo ko tax a jóg te waaye ji nga xam ne moo ko feeñal ñu juddoo fii ci suñu gannaaw ci Taïba Niassène dem ba àdduna bi yëpp tey di ci jëriñu ñun dégg ko ñu gën ciy tardé gën ciy des gannaaw te dëgg ñun ñoo ci waroon a njëkk a jëriñu kenn waruñu ñu ci woon a jiitu kon yal na yàlla defal ñu tawfeex ci zaahir ak ci baatin lii mooy kaddu yi ñu ngi ndokkeel waa dëkk bi yëpp di leen ziara yow dëkku islam la dëkku alquran la dëkku nit ñu baax lañ dëkku alquran la lii rek moo fi mën a am ndax lépp lu ngeen di def lu mooy lii rek dëgg wàcc ngeen yoon waaye bu ngeen di def lu mel nii rek daay man ci yoon wi ngeen nekk yéen ci yoon wa ndax dëkk bi dëkku alquran la ñu ko sañci ci islam lañ ko sañci ci alquran ak ci mbaax ak ci bëgg yàlla ak jublu ko ak topp ko ci loolu rek lañ nekkoon kon seen doom yooyu nag tey bu ñëwee ba ne ci lii tamit ñaanal leen yàlla rek dégg nga ko te encouragé leen bu leen xërëm bu leen soboote bu leen def dara dégg nga ko ndax ñoom yàlla rek lañ bëgg benn mag nag da doon wax ju xormo joo xam ne dëgg la mu ne bàyyi ñes ñaar rek mën a mucc ci ñoom moom mooy ki nga xam ne màndu na ci moom mucc nga mu ne ak ki nga xam ne ñëw nga ci moom mucc nga nee na bu fekkee ne nag ñëwoo ci moom ba pare màndoo ci moom nee na damaa ñëw ci sa biir kër gi mu sam fi garab goo xam ne doo ko seet lii la wax garab googu seen bi nag mooy doom joo xam ne yaa ko jur ci yow la jógee ko ba pare di lekk ci sa jël di naan ci sa dox di tëdd ci sa léegi ba pare ngëpp ci li bàyyi indi ba pare di jërëjëfal bàyyi ci sa digg kër doo ko mën a bind kon benn maanaam ci rek baa ñëw ci te nag mbir mi moom amul mag amul ndaw man suuf naa mag moo xam ne juróom-ñaar fukki at la muy tudd Aliou Seck mu ngi dëkk côté Maodo ñëwee na le am na ijaasa ci tarixa bi ba ma ko jox askar yi salaat faati bii bàyyi di jox ba ma ko jox moom fekk na moom mu xadam na ci tarixa bi ñeenti fan la sikar salaat faati bi ma ko jox te ñun wéddu ñu salaat faati de mais bàyyi bi mu yore dafa am ndigal mooy bi am ndigalam ubbil nit ci péeb yàlla moom pourtant man ngaa dem di lee fere salaat faati man booy wér ñeent fukki at wala juróom fukki at mais buntu bi di ubbeeku mais bu bàyyi bi boo ko dee ay fan tuuti rek péeb yàlla bi ne kaccet nga dugg ci àdduna yàlla ñeenti fan la baa boobu wir ne ma sëñ Ndiaye salaat faati bii nga jox ma de li mu ci yëg mosuma ko yëg ci salaat faati ma ne ko faal yow salaat faati bii ma jox la mooy bi nga xam ne mooy bi am ndigal ma ne ko passeport bu jeexee boo ko renouvelé ma ne ko kii renouvelé tey salaat faati boobu boo ko liggéeyee benn pernet xacc am loo yëg ma ne ko mooy bàyyi asabilahi taala asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf sëriñ bi kontaan nañ ma so ñun xaat yoon gis nañ ñu ko ëpp sant yàlla bu baax a baax lii rek lañ bëggoon dañuy comprendre si li ñu nekk xam ne nekk ci lenn lu mu teg diine l'islam wala